sant yàlla rek xam nga wal mar'u ma'a man ahab nit ku nekkee ka nga sopp rek yaag moom ba fépp dama koy tooñ ci kaatim bile man a ci li yonent bi doon wax di laaj Bilal waaw Bilal yow foo jaar mu ni ko ci lu mel nan mu ni ko bi may visité yi ma doon visité ci mi'raj bi damay gis fu ma jëm rek ma yëg sa tànk yi di dox foofu waaw di ma jiitu may jaaxle nag noo def ba mu ni ko sopp la rek waaw mu ni ko sopp la rek wala mar'u ma'a man ahab ndeysaan waaye daf may dal léeg-léeg ci kaatim bi le waaw mat na fukki at léegi ndeysaan ma gént di julli ca masjid al aqsa waaw bi may julli bay sëlmal nag di def nii ci ndeyjoor bi ma gis kaatim toog ci sama wet waaw waaw ndeysaan waaw wal mar'u ma'a man ahab ndeysaan ndeysaan ma soxla appartement ca Paris di ñu sonn ci appartement bi 6 mois buñ ma wan rek ma ni du bii parce que bi muy doon dama koy sentir dama koy yëg waaw buñ ma wan lu mu rafet ma ni du bii waaw ndeysaan ba tëdd guddi rek gi soxna Zeynabu bi ca ëtt ba ca Tiwaawan li ma jaaxal mooy fi ñu taxaw ca ëtt bi la may joxe naan ma appartement baa nga ne le ca Paris ma seen appartement ba ca kaw montagne ba ma jógee Dakar dem Paris 48 heures ñu yóbbu ma ci benn appartement bu nekk ci kaw montagne tiim Paris ma ni bii di la soxna Zeynabu doon wax ma dugg si fekk katim toog waaw ma ne wal mar'u ma'a man ahab wallaay ndeysaan waaw tax na tabarkalla cofeel rëy na waaw fa tabarakallahu day